Khaly ak koor gi ci alpha omega lay xewee Khaly ak koor gi ci alpha omega lay xewee waaw Khaly jàmbaar la moom lu nekk dugg na ca ndeysaan moom góorgóorlu moo ko waral ndeysaan tey ji gardien la Khaly ak koor gi ci alpha omega lay xewee Khaly ak koor gi ci alpha omega lay xewee Baye Khaly waaw koo bàyyi si suuf ba ñëw toog fii nii heure bi jot na bàyyi ma fa kenn waaw mais bàyyi woo fa kenn nga yéeg man xam nga ni heure bi fii laay nekk di régler bagage yi ma war a régler fii dafa am loo xam ne ni man loolu moo ma tax a jóg te boo leen si jógul musiba am Mouhamed DG bi nga xamante ne moom moo ne fii yax moom waaw dama leen géntal lu bon gént lu bon waaw gént goo xam ne man xam naa ni bu ñëwee du baax si yéen yow yaa ko génte yow man maa ko gént te man ñaari lu ma gént mu am man li may gént bari na li may gént du jeex mukk yow weer wi ñaata yoon nga siy gént man samay maam ba léegi nii lu si nit lu nit gént ñu firil la ko waaye man lu ma gént musiba la non dama ne yow weer wi maximum ñaata yoon nga ciy gént man naa gént ay 23 fois si damay gént man damay gént ilaha illallah man moom gént gu bon laa yor sama yaay daf ma daan wax ne ma sa te jël sa gémmañ nga naan sama yaay ak sama maam luy bàyyi di ma yuuxu non xam nga lan ngay bàyyi yow baax lu ñu wax nga ni sama yaay sama maam sëñ Moustapha Dia borom daara Alpha lu kenn xamul xam nga lan la Khaly toro c'est trop jamono yële nelaw nga fi bañ photo la ñu wax nga ne iya ñu dem ba si biir nga confirmer ne da nga nelaw tey nga ñëwaat naan dag ñu géntal ab gardien na lay génte xam nga non ab gardien bu war a garder la comme te ne garde moo la war nan ngay géntee yow kon ñun nekk ñu sécurité waxatuma nga naan dinaa génte maximum 20 fois ci weer wi yow weer yi boo si géntee 20 fois mooy yow 20 jours yëpp da nga ko nelaw 10 jours nga liggéey kan moo la wax fii laa géntee boo gént bëccëg amul fenn mënuma dem sama kër gént fa yow ay nelaw fii dama fi mën a nelaw ba fii gént mais yow lan moo la yéegal si kaw sama kër laay tëdd di nelaw di leen gént mais lu la yéegal si kaw da nga nelaw ba gént ñëw di ko nettali da ngay wax ba dugal sa bopp sawaay boo bëggee dégg-dëgg sawaay man dama lay wax ne la gént gi bu leen neexul man na maa bañ a géntati mais géntewu ma fii man fii kenn bañu fi ku gént mais mënuñu la dénk suñu place yow Baye Khaly ngay nelaw chaque jour nga gént ba yëg si kaw yow dèjà bi nga toogee fii boppali nga lu mat 3 fois nga di nelawoo xanaa du ma nit xam nga la trop c'est trop yow nag xam nga lan laa bëgg nga xam sa fital gi depuis nga yor ko ba léegi
wallaay man ñi ma xam ñi sant Ndoye ñëpp bu dee Ndoye nga sant bokk nga si ñu gën a compliqué ba pare ñi may service waaye léegi xam nga ni ñuy def. yow su ma la waxul ni ñuy def yow di nga ma wax ni ñuy def. léegi da ngeen may yóbbu kaaru bëccëg bu ngeen ma yóbboo kaaru bëccëg dootoo leen gis ku leen firil ak gént sagam yaa ngi may tuumaal man mag mu tey ne man sama kër laay nelawee nga ne nelawoo mais sama kër. mais yow Baye Khaly buñ la yóbboo bëccëg lan ngay garder. fii dañuy jaay añ ceeb day jaay ceebu keccax day jaay mbaxalu Saloum am na suppu kànja am na cuub te ay nit a koy jaay ay nit a fii dugg day am coow bëccëg guddi gi yi ngeen di jaay ay tacos ak hamburger rek di beeg shawarma ak pizza ak fataay complet yooyu sagam yooyu am ñu ngi koy jaay na ko am keneen ku ko garde guddi ma garde li ngeen di jaay bëccëg ma bañ a nelawati sax sagam yaa ngi may tuumaal loolu laa amoon ci lu ma lay wax nga wax ko seen waa ji waaw wax ko ko kan laa koy wax ko Mouhamed Samb waaw seen booy boobu wax ko ko kan mooy booy ci Alpha Omega lay xewee waaw